dal leen ak jàmm ci ajonews.info ñu indi leen li gën a fës ci yëglekaay yi Le Soleil di xëy di jottali ni nguur Sénégal di xeexee Ebola ba léegi te sunu frontière ak Guinée ay matuwaay yu am solo lañu fa jël ngir saytu képp ku nar a dugg ci réew mi ubbitam école mi ak tabaski gi jub si moo ko waral takk der yi ak ñu dëkk foofa sàmm frontière bi lu ne la leen jaral waaye tëjum frontière mi gàllankoor na koom-koom ñi nekk ci diggante boobu luuma yi seeni mbir doxatul waa Guinée ñoom mel ni ñuy bëgg a fayonteeg waa Sénégal ubbil Le Quotidien doomu Guinée bi fi indi woon Ebola te ñu delloo ko dëkkam xaw naa sonn ci yoon wi waa Guinée ñoo lànk ni roppalaanu armée bi ko yóbboon du teer seen réew te dugg la mujj wàcc jël oto ba àgg waa Sénégal gépp ngi koy gërëm di ñaan mu des foofa jàlloo l'enquête moom di xam ne ni nguur gi ak gox-goxaan yi neexoowuñu dara acte 3 de la décentralisation moo fa jaar yéexataral gi ñu ko yéexataral moo tax maire yi jotaguñu seeni koppar ba mën a liggéey Le Populaire di des ci wàllu woowu ni Aliou Ndoye di maire Plateau di joxoñ baaraamu tuumaal préfet de Dakar ak ministre de l'intérieur ni ñoo woteegul budget bi maire bi war a doxee La Tribune moom ni yaakaar ni maire coalition taxawu Ndakaaru bi Khalifa Sall jiite moom la ñu gën a laal taxawalaat Sénat fii ci Sénégal ñoo ngi koy laam-laamee Macky Sall ak waa këram rawatina ñu màggate amuñu place ñoo ngi koy neexlu Sud Quotidien ni ñu wër njiitu réew mi ñoo ngi naan ànd nañ ci waaye yëglekaay bi yokk ci nag bu ñu koy dekkalaat ni ñuy tabee sénateur yi du bokk ni ko Abdoulaye Wade doon defee Moustapha Diakhaté moom di àddu njiitu réew mi naan ko kër gi di Sénat musiba buy umaate la képp ku ko mas a taxawal rek jëlee nañ la ci bopp réew mi Macky Sall la ñuy xaar mu dugg ci géew bi L'Observateur dawoon ba àgg ca Touba te dëkk bu tedd ba ñu xarañ ci fraude oto ñoo ni fa ni gàññ ndaamar yu bëri bu ñu jàllee frontière dañu leen di rawale ba Touba te duñu fay douane Mauritanie la ndaamar yu bëri di jugee xottu oto bi la gaay di soppi ak numéro yi ku leen gis du leen xàmmeek oto bu lew oto la Joola bi mu suuxee léegi mën na fukki at ak ñaar junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñetti nit ñoo ci ñàkk seen bakkan waaye boobu ba léegi ñi ci mucc ak seeni sët amuñu lu leen neex nemmeeku gi war nguur gi defu ko diglekaay bii di laas gis naa ki yor seen kàddu di Boubacar Ba mi ngi métti lu bato bi ñu bàyyi mu dig te kenn jéemu koo génne ba léegi nee na tamit sëti ñi ñàkk seen bakkan juróomi junni rek lañ leen jox weeru dee te lim boobu sax at mu jot day gën a wàññeeku kenn ki muccoon moom bu courant coupé day mel ni ko dof ndax da koy fàttali lëndëm nga nekkoon ca bato ba mu suuxee ñeneen ñuy ñàkk mooy motaay arabisant yi nekk ci APR Le Populaire ni kuréel gi mi ngi naqaru ñàkk fulla ak beddi gu ñu leen def ci parti Macky Sall bi seen kàddu kenn du ko déglu mënuñu gis sax njiitu réew mi waru leen a bett ndax Macky Sall farataalul diine yi nee nañ bu taxam lu googu wéyee dinañu leen dégg ateb Karim baa ngay woy ba léegi yëral L'Observateur démb ca palais de justice Alioune Samba Diassé la ñu doon woy di déglu dañu koo tuumal ni dafa jàppale Karim ci jalgati xaalisu réew mi ay société yu Karim sos lañ ñu ko moom la ko moomalee maanaam def ko prête-nom loolu Diassé bañ na ko ba tëdd ca naajwa nee na mësul xam Karim day dégg turam rek dafa mujj sax saalit ñu doyal na ci laaj yi nañu ko tëj mbaa ñu rey ko waaye du tuumal kenn ngëj moom lu doy waar moo fa xew maam Kumba lamba kootaanul la L'Observateur ni ci ñetti fan rek ñeenti nit ñàkk nañ fa seen bakkan ñaari xale yu góor ñoo doon sang seeni xar ca tefes ga ba ñu noppee di sangu géej ga yóbbu leen ñu lapp ay waxtu topp ja as ndaw ju nekkoon ak waayam ci néeg moo faatu ci anam yu leeragul l'enquête baa ngay wéy ñeenteel bi moom ay way juróom ñoo doon xuloo ci la daanoo jugatul crise cardiaque moo ko faat jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ajonews.info ñu leen jox dig daje suba inshallah